tey nga dégg lu ko raw. tey gars yi dañoo jël décision bu doy waar. mbalax ba sabar yi xotteeku ñu foor leen si jour bi tegaloo affaire grand théâtre. non man fii. non ñetti cool laa indi. man fii teggu leen chaîne bi moom. kon chaîne kon sama chaîne bi. non chaîne bi mais grand nanga ma pare ngeen. non fii teggu leen. lii moom dina ko voilà pour wax. France Sarr non so parle guarda ma se non saga guarda per quattro si saga guarda non parle guarda se no guarda commentar dama ne inta sabre nyala ha wanta ka yoran dimang ana bin khat ka ne ka fanta karama de ka ka Bakar rek dara man aram lo ma caam sama leen di way dama leen di way ci Serigne Babacar Au vu de ces images de 17h déjà. mu ku ñëw 17h ban heure la mag yow. ah yàgg na kon teel naa mag yow waaw dëgg la teel naa defaru. dëgg la teel naa jël yëreem. teel naa waajal lépp. mën nga ma wax boo gisee image yi ba noppi lan ngay yëg tey fi nga toog. d'abord c'est émouvant wax dëgg yàlla parce que loo xam ne ci guddi gi la war a door 17h fekk la fii nii déjà maanaam dafay wane rek maanaam cofeel gi nga xam ne moom la doomu aadama yi am ci Assane Ndiaye parce que xam naa nit ñi ñëpp ndeysaan dañ doon bañ ñëw ñu ne leen mun leen dugg wala amuñ place wala fees na moo tax ñu ñëw fi waxtu woowu waaw wax dëgg yàlla boo ko xoolee daw na yaram waaye nag santaat yàlla bu baax te itam lu ma doon def ma gën ko yokk te xam ne ñii amee naa leen njukkal. je t'ai mis en sourdine les images des coulisses. waaw musiciens yi pare woon nañ de ñoom tamit. waaw ñoom tam xam nga ñoom moom ginnaaw yàlla lépp tam nag ñoom la. ndeysaan musiciens yi moom ñoom ñoo ne ci ginnaaw mais dama naan lépp ñoom la. ñoom moom amuma seen fay. ñoom ñëpp nag ba ci techniciens yeeg bagagistes yeeg ñëpp. staff bi ñoom Père Jo wala tout. ñoom ñëpp tous les musiciens amee naa leen njukkal loo xam ne mënu leen fay. dëgg la waaw saa yu ñuy def spectacle. Youssou Ndour daf ñu naan. xalaat leen ci entrée bi. waaw ni ñuy dugg see. mun nga ma wax. bi nga gisee. biñ la nee. te damay saluer ci kanamu sénégalais yi ne dëgëroo bopp. te neex nga liggéeyal. buñ la nee ñëwal waxtu. ñëw nga waxtu. buñ la nee bàyyi li nga jàpp. nga ñëw dem géej. ñëw dem yettalu gaal. ñëw dem dugg ci gaal. luñ la sant rek def nga ko. mais dama lay bàyyi. nga dugg. ñu xool ko ba noppi. après dellu si waat. ok ñu dem xool ko. waaw sama waa ji foo toll mais heure bi jot na man heure bi ma waxoon ma jot na ah déedéet waaye ba léegi parewuloo non bu ma wax loolu franchement xam nga man lu sama problème man bëgguma tooñ te maa ngi tooñ fi mu nekk nii salle bi fees na nit ñaa may xaar yéen waa salle bi naka laay def bëgguma leen a tooñ ndax toogaay yi jekk na sañ te ngeen rafet na macha allah lii moom génn rek moo ci am fula te nag damaa war a génn nag ndax génn nag li jot na waaye kii moom nekk fii rek di yokk kook yi rek. sama waa ji acca waay
waaw góor li sax moom jàmbaar nga fi mu nekk nii sori nga léegi nag da ngay yokk loxo bi rek boo yokk loxo bi rek baax problème bi kañ mooy waxtu wee jot rek te ñëpp toog di ma xaar engrais nañ ko muñal tuuti rek man nag maa ngi jéggul ndax lépp moom la waaye ginnaaw pare na daanaka maa ngi nii di ñëw maa ngi nii dégg si bu soobee yàlla. acca bismillah gaay ñu dem waaw Boubacar waxal musicien ñu yéeg waa salle bi bu leen neexee ngeen wañal ma 30 secondes rek ma yegg si Boubacar na gaa yi yéeg maa ngi noonu.
Sénégal la Gambia kenn mënu leen xar ñaar réew Gambia day réew Sénégal Abadi Sumare yaay Kumba Jangal Siise tey ma woyal sama doom ji kontaan naa yaay Suleymaan ki ne doomi Suleymaan tey ma woyal sama taaw bi kontaan naa Alaaji Suleymaan di sa baay mbokkum yaayum Aja ki ne gay sama doom la am ndeysaan Paate Sumare yaay Kumba Jangal Siise tey ma woyal sama taaw bi kontaan naa yaay Suleymaan ki ne doomi Suleymaan dëgg dëgg gaañi kontaan naa kontaan naa yàlla jàmm yàgg fii ci réewum Sénégal ak réewum Gambia nee naa kontaan naa tey ma woyal sama téere kontaan loolu moom moo doon entrée Assane Ndiaye ak ngewel gi waaw. gisuloo ko woon yaa ngi koy soog a gis wax dëgg yàlla. lan mooy sa réaction tey bi nga gisee lii ak effervescence bi am ci salle bi nga dugg see lii Boubacar dara fay ko li olof yi di wax naan dara fayu ko non lii amul prix amul njëg kenn mënu ko fay bu fekkoon ne sax lu ñuy jaay la nit amul lu mu jënde lii parce que yëg dafa fort bëgg dafa metti doon fans dafa metti xanaa xamuloo ne fans yi sax ñooñu gën a sonn dëgg la Boubacar dëgg la donc damay dellu un peu ginnaaw parce que boo xoolaatee spectacle bi maanaam fi may commencé di dem ci gaal gi ci gaal yi dinaa gërëm nag. waaw vous avez le droit. parce que d'abord ki nga xam ne moom moo ñëw yére bi nga xam ne couleur Sénégal couleur Gambie. muy Abba mu ngi nekk marché HLM. moom tam ndeysaan ku baax la. ñëw ci man wax dëgg yàlla proposé ma ko. ndeysaan moom moo ma ko proposé li ñu wax naan. yàlla buy defar dafay mel ni kële day nekk fële ak xelam kii nekk fi ak xelam mais toujours xel yooyu dañuy daje. Abba marché HLM la nekk. waaw parce que instant boobu xamoon sax ne que dinañu dem ci gaal gi. sànq yaa ngi wax ne que heure bu ñu ma waxee ma jóg loolu la olof itam di wax ne nangu jël na cëru bañ.